ak Macron gisante nañu ca forum ba ñuy amal ca Espagne gannaaw ba nag waxtaan nañu ba sax Macron la mu décidé def na ko ci post daal boo xam ni mooy ca tweetam wane daal Assane partenariat gagnant-gagnant bu France fas yéenee muy lëngoogu bees gu ñu fas yéenee dooraat bu njëkk nag dañ naan wax nag français yi noggatu Sénégal waaye bi yoon moom ka jiite France moo wax ni gagnant-gagnant gagnant-gagnant nag fii lañ ko daan déggee ci Ousmane Sonko waaye bi yoon daal wax na ko ba remercier Sénégal wane ni daal lëngoogu ku yees dana am président Diomaye posté waat na moom it remercier Macron waaw am na solo son bu xam nga France moom réew yëpp lañ war a mën a àndal liggéey waaye France moom moo si jiitu ndax France mooy sunu kilifa moo ñu yilif et puis it langam la ñu amee luñ bëgg a lijjanti si langue français lañ koy lijjantee kooku nag ba buñ demoon sax tey jii si yeneen siin ak fu ñu ci mën a dem français lañ koy lijjantee français lañ koy France lañ koy wax siin Ousmane tey jii ba mu demee bi ko Winston di wax français la ba bu Winston waxee siin waa bu toppee casque ba egsi français lay doon si Ousmane Sonko. mais siin moom kii à part seen làkk bi moom anglais lañu ëpp lu ñuy wax. waaw anglais siin waaw anglais. yow tey boo fa demoon dégg anglais. doo am problème doo am problème. kon Sonko war mën naa am waxtaan ak ñoom anglais rek benn la. waaye da en tout cas lu mën di xew. français daanaka Blaise Diagne gi la yem de. Blaise Diagne. waaw aéroport Blaise Diagne waaye ñun moom lañ am. ñun France it ñoo ñu yor. maanaam boo jëmee fële ay Corée ak Inde ak Chine. français moom boo demee wax dëgg yàlla moom. kii wu fa waaw kii wu fa noonu. voilà léegi nag moo tax ñu war a mën a jàppanteeg France. téyanteeg France waaye liggéeyandoo ak France France nag dañu ëpp doole loolu nag loolay problème bi nag. ah yow léegi ñoo ñu yilif. waaw ñoo ñu yilif waaye yow ñaata nga mas a dégg ñu ne France may na ko Sénégal. yow foofu ngay xool ëpp doole. waaw. Siin waa nga ne président Bassirou ba mu demee dañoo yëkkati lu dëgër teg si taabal. jamono bi changé na bu ñu ñëwee bañ naan Sénégal France ëpp ko doole. ëpp ko doole de. asana ngay détourné. non France ak Sénégal ni 50-50. ah oui ah waaw. 50-50 la. France ak Sénégal waaw boo xoolee suñu ñaari njiit yi ni ñu toogee. Macron bi mu xoolee président Diomaye daan waay ñàkk nay caaxaan de kii di say xaaral ma xool nañ ñu doxalee ak moom. mi ngi nii li ngay wax. gis nga ni mu ko xoolee. président Diomaye xool ko bu baax. Macron daa màgget léegi sax. waaw léegi. kii président Bassirou Diomaye li mu wax dafa am solo. waaw mooy ñun kat dañoo war a jàppante dañoo war a liggéey. dañoo war a collaborer. dañoo war a. collaboration bi day war di gën di. ñun ak ñoom ñun ak ñoom. waaye nag da ngeen si war a dindi conditions yi ngeen daan teg jamono yeneen ñi ak yeneen président yi ngeen daan kii. conditions yi ngeen si daan laxas. yooyu moom du mën a jaar. comme yan. comme ay formation. ay mbiri góor jigéen. est-ce que loolu lañu daan bokk seen kii. est-ce que loolu da ci daan bokk. xoolal logo yi. logo yi Sénégal fu leen neex ñu dóor fa seen i logo. loolu da daan bokk si collaboration yi. réunion yi ñu daan def nii jamono yooyu Cheikh Omar Diagne wax naan dem nañ si hôtel sangam réunion nañ fa war nañoo ñu am nañ réunion heure sangam yooyu yëpp ñu ko fi daan defee ndax loolu lépp ñu gouvernement bi suñu leen ko wan a tere. Cheikh Omar xeex na si ba dee si formation yi fi daan def ay réunion léegi nag lii bu fekkee ni andi nañ collaboration bu bees ñun leen lii ko doo si teg dara amul lenn loo ñuy tegal condition sunum réew sunu culture doo ko laal doo ñu laal dara yow daal lii la ñuy def mu leer nga leer li la warloo sa dëkk nga def ko li ñu war sunu dëkk ñu def ko. li ñu waxante mu doon lu leer mais lañ siy laxas yooyu ñu siy laxas dañ koy làqat sànni ko sa àll ba comme ni ñu ko defee ni ko yeneen siin ak defee bu nga ko mënul nag siin moom pare na moom siin jàppante nañ ba pare te dañuy dem jàppante jeeg moom. d'accord wax na ko mu leer. Macron ne ko incha allahu rabbi bu soobee yàlla. non non loolu la ko wax man loolu la ko ay Assane loolu la ko wax. non jë. jë la ko wax. lii jë. loolu mooy yàlla rek. lii jë. jë mooy yàlla. waaw kan moo jox jë ci ñoom ñaar. Macron. dafa jékki-jékki ni ko jë. non da ko làkk rek wax ak moom ni ko bu soobee yàlla daal dañu waxante danañ ko def. waaw seen làng ñoom. waaw léegi France bu njëkk français yi daaw ñu wax gagnant gagnant. ñoom daal mais li ma jaaxal moom Macron moom nu ngi tudd baat boobu léegi gagnant gagnant. waaw gagnant gagnant kat moom lañ campagne xam na ne ñoom te ñii. bu njëkk ñoom dañ daan ñëw maanaam tibb. bu dee 100 ñu tibb 90 yi jox ñu 10 yi. wala ñu tibb 95 jox ñu 5 mais léegi moom gagnant gagnant la ñu. waaw ba pare mu ne ko nag suñ collaboration yi ak suñ société yi nekk foofu dañuy fay lemp force. waaw loolu Sonko mi ci doon wax. déw ñu fay lemp ñoom. Sonko mi ci doon wax. waaw léegi ñooñu tax bu ñu fayee lemp rek Sénégal am ay recette bu ko defee xiif bi ñuy xalaat si penku bi ak sowu bi. suñu borom dimbali ñu ba xiif boobu du egsi. waaw 10 raisons yi ñu wax naan dañoo xiif. waaw d'accord bu suñuy fayee rek bu soobee yàlla loolu xiif bi du egsi te yàlla na bu mu yegsi. incha allah amin Ndiogou. am na de ci gars yi groupe WhatsApp yeeg ak TikTok bi ni ñu koy waxee am na ñu naan ñëw dem ak waajee def effet ak yooyu
mais lu ci mën a doon daal Sénégal ak France seen lëngoo yàgg na. seen ànd yàgg